أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما صلب ووهب لنا شهر العظيم أي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صلواته وسلامه على من نال من مواهب الجليلة أعلاها وفاق من الأجناس ذكرها وأنصاها وسمي عند الله بمحمد وياسين وطه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bi di sunu label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, ñoo ngi dellusiwaat ànd ak yéen jox leen loxob xol bi ginnaaw bi nu santatee sunu borom julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. dellusiwaat ci suba si ziyaar leen, ndokkeel leen, balu leen xaq, bal leen ko, ñaan sunu borom guddi yu tedd yu màgg yii nga xam ne ci la ñu bàyyi ko démb, bàyyi ko ci barki démb, bàyyi ko ci barkaati démb, waaye jeexul de mbokk yi, waaye ba tey sax moom la ñuy àndal, ba suba moom la ñuy àndal, ba keroog ñu naan weer wi la ñuy séentu, guddi googu la ñuy àndal. mbokk yi, guddi googu maa ngi leen ciy ndokkeel, di guddi gu ñu tuddee laylatul xadri nga xam ne xayrun min alfi shahri. maa ngi ñaan sama borom ñu ko fanaane démb yal na yàlla nangul leen, ñu ko fanaane woon bërki démb yal na yàlla nangul leen, ñu ko fanaane woon bërkaati démb yal na yàlla nangul leen, ñu koy fanaane tey, ñu koy fanaane suba, lépp lu ñu ci def yal na doon yiw, yal na nu daje guddi gi. moo tax wax naa ko, nee naa bu kenn rate benn guddi, bu kenn guddi gi mooy sunu guddi, bii guddi ñoom diw la, amu ci. guddi yëpp la ñuy wër, ndax Seydina Muhammad moo ne woon wër leen ko ci fukk yu mujj yi. mbokk yi nu ngi wër, yàlla nu dajeek moom. ndokkeel naa leen ci, ziyaar leen, balu leen xaq, bal leen ko, ñaan sunu borom coono yëpp yàlla na doon ay yiw. ñu ngi ci coono yi, waaye yàlla na doon ay yiw. ndokkeel kilifa diini yi, ndokkeel wayjur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, ñaanal leen yàlla doon lee guddal fan yi, doon li wér gi. ñaanal bu baax soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi. sama jigéen ajaratu yaa Xadi Juuf ma ndokkeel ko, ñoom it ci seen bis bu nu weesu ca Cices, maa ngi leen ciy ndokkeel mboolem ñu mu bokkaloon tabaarkalla waa AIBD nga xam ne macha allahu rabbi, waaye ndokkeel imam Jabel ci waxtaan wa, waaye ndokkeel mboolem ñu ko bokkal. ñaan sunu borom yal na yàlla may ñu dundewaat ko ba déwén. ñaanal sunu directeur Haaju Maxtar Silla, yàlla dolli taxawaayam, guddal fanam, dëgëral ko, sàmm ko, aar ko, ba mission bi muy dox yàlla may ko ci kàttan. waaye ziyaarawaat, ndokkeelaat borom xam-xam yi, laaj di sa Jóob sunu mag jooju ñu ndokkeel ko, ziyaar ko bu baax, ñaan sunu borom yal na yàlla dolli wér gi, te yàlla may nu nuy wéralante te bañ di werante. mbokk yi, xam ngeen ni tabarfakalla weer waa ngi noonu nag di tàggoo. Moussa, bu doon damay wax ni gan la woon gu ñëw, daa mel ni tabarfakalla ma ngay jënd bagage ya muy war a yóbbu. ku ne ci ñun war nga koo jëndal nag yóbbal. Moussa, nañ ko déggee noonu rek. ku ne ci ñun war nga koo jëndal yóbbal nag. gan gu ñëw wax dëgg yàlla Moussa andi ay milliards, dama ne ay milliards mu andi ko ci sa ëtt, tabarfakalla yéene la ko. gan gi bi mu duggee ci dëkk bi
ñëw ci sunu kër yi ba léegi mooy financé nangootul ñu def dërëm moom daal li mu àndaale def ko ci benn valisam moom la yëkkati rek jox la ne la lii daal teraanga la te fasuma cee yóbbu dara dama bëgg projet yi nga soxla rek le ko ci fii ba keroog may ñibbit fexeel ba teraanga bul mu génn mukk sa poos del jël ci valise bii di jëf teraanga wax Moussa gan gu mel noonu ko am allahu akbar moo tax mag ñi bu gan gi daan toll fii seen rangooñ dal ci seen dënn mais Moussa c'est normal gan goo xam ni malet bi mu andi du jeex awa dëgg yàlla Moussa moo tax ñi xamul xamuñu man ku ko xamee woon nii la est-ce que Moussa di nga yàkkamti mu dem malet bu def xaalis bu tol nii nga bëgg mu dem yow sunu soxla boobu ba léegi ci lañ koy faj kër gi naat kenn amatul soxla lu ñu bëgg ci malet bi la ñuy dem tibb faj ci sunu soxla mbokk yi malet bu tol nii suy bëgg a dem faaw rangoñ dal ci dënn moo tax mag ñi daan jooy su weer wi tollee fii Moussa ba ñu naan ñu ngi weesu laylatul xadri yi mag ñi seen rangoñ yi seen dënn yi lay ne parce que xam nañu ki ñuy bëgg a ñàkk gan gu màgg mbokk yi mooy bëgg a tàggoo inna shahrakumul karim xad azama ala raxili wa lam yabqa minhu illa damanun qalil fa man kaana minkum muxsinan falyaxmadu llaha ala dalika walyasalhu qabula wa man kaana minkum muhmilan falyatub ila llahi walyactadir min taqsirihi falcudru qabla almawti maqbulun mbokk yi nitu yàlla bi ne nee na seen weer wu màgg woowu de ngeen amee woon ma ngi takki bagage am de day dem allahu akbar mbokk yi weer waa ngi dem ma ngay dem teraanga ju réy ma ngay takki bagaatam gan gu bari yiw ma ngi takki bagaatam gan gu bari jàmm ma ngi takki bagaasam gan goo xam ne Moussa bi mu ñëwee la ñu juboo ma ngi takki bagaasam gan goo xam ne bi mu ñëwee sama doom ji doon jàng ci la amee bac ya ma ngi takki bagaasam gan goo xam ni bi mu ñëwee ñi xuloo woon ci la ñu ànd ma ngi takki bagaasam gan goo xam ne Moussa ku mu fekkoon ngay def lu ñaaw fexe na ba ngay def lu rafet ma ngi takki bagaasam gan goo xam bi mu ñëwee ci kër gi fexe na ba xale yi doon saaga bàyyi nañu saaga ma ngi takki bagaasam de gan goo xam bi mu ñëwee ci kër gi xale yi daawul julli doon nañ julli ma ngi takki bagaasam gan goo xam ni bi mu ñëwee ci kër gi ku daawul joxe daan saraxe yaa ngi doon saraxe gan googu Moussa mooy bëgg takk bagaasam mbokk yi ku tedd day dem moo tax nitu yàlla bi nañu gan gu tedd weer wu màgg takk nay bagaasam ma ngay voyage déwén nag ngeen koy gisaat mu ne nag desatul illa qalilun lu mooy lu tuuti Moussa bu ñu demee ba naan ñaari fan ñetti fan bareetul mbokk yi deseetu lu dul ñaari fan ñetti fan ñu ne dañuy séntu weer moo tax mu ne walam yabqa minhu illa zamanun qalil tuutee ci des léegi nag mu conseil ñu nag Moussa nitu yàlla bi def ne fa man kaana minkum muhsinan falyaxmadu llaha ala dalika wal yasalhu qabula koo xam ni rafetaloon nga ci biir weer wi parce que Moussa bali insaanu ala nafsihi basiran kenn ku nekk ci ñun xam nga li nga nekkee woon ci weer wi Moussa am na koo xam weer wi da koo dóor weer wi yëpp dóor la ko def weer wi yëpp da koo dóor wax naa dëgg waaw am na ko xam weer wi yëpp laa wax da koo dóor ay nit da leen cee nax wax naa dëgg de kenn ku ne xam nga li nga nekke woon ci weer wi am na koo xam ni maanaam danaan nit ñi damaa woor mais Moussa woorul am na fu muy ndékkee ba añ jotee am na fu muy dem añi waaw mais ñun lay lëeree day yendoog nit ñi lëere leen léeg-léeg mu ne ma ñëw fekk daa mose dara te ñëwaat moom xam na
am na koo xam ni Moussa bi weer wi daw donte woor na ne na ànd na ak nit ñi mais terewu koo wax lu bon terewu ko woon a def lu bon moom xam na waaye Moussa am na koo xam ne weer wi yëpp da koo sellal weer wi yëpp da koo sellal nangu wula def safaan nangu wula jëw nangu wula fen nangu wula rambaaj nangu wula njaaloo nangu wula lekk alalu jàmbur bu lewul nanguwul dara li ko yàlla sant ca la ne nangul rate julli la ko yàlla sant ca la ne fonk na ci ay waajur la ko yàlla sant ca la ne toppatoo na ci ay soxnaam la ko yàlla sant ca la ne toppatoo na jabar jëkkëram la ko yàlla sant ca la ne fexe na ba weer wi defu ko weeru fo fexe na ba weer wi jaamu na ci boromam tax mbokk yi ku ne xam nga bali insaanu ala nafsihi bashira kenn ku ne xam nga li nga doon maam li nga doon liggéey ci weer wi ku ne xam nga nitu yàlla bi ne nag ma conseil leen ku defoon lu baax te rafetal santal sa borom Moussa jot na ñu nekkoon ci mbaax ci weer wi jot na nag ñu tàmbalee sant waaw bu ñu mënoon di zikar alhamdulilah sax nañ koy zikar rek nañuy zikar alhamdulilah waaw nañuy zikar alhamdulilah ala kulli xaal nañ koy zikar parce que lu bon nabi woon nañu ci weer wi ba topp ni ko yàlla sante moo tax nitu yàlla bi ne koo xam ni yaa ngi woon ci ni ko yàlla santaane santal sa borom nag jot na te wal yasal allah alqabula xam nga loo koy ñaan nag léegi yàlla nga ma nangul moo tax période bi période ñaan yàlla nangu la doon nañu sonn depuis bañ nee weer wi feeñ na boobu ba léegi ñu ngi daw egsi nañ ca cappaandal ga walam yabqa illa zamanun qalil tuutee des Moussa mu ne ci tuuti bii nag xam nga lu ngeen di profité ñaan yàlla nangul la gaaw waaw Moussa nag kuy tàllal loxo yàlla naan ko nangul ma est-ce que doo góorgóorlu gën a respecté li nga doon def parce que da ngaa bëgg mu nangul la kon dafa mel ni ñun guddi yi kenn ku doon góorgóorlu ci ñun maam ci guddi yi la gën a waree parce que da nga ko bëgg a wax pour mu nangul la mais Moussa ñun sens contraire la ñuy def ñun bu desee ñaari fan ñetti fan dañuy summi sunuy mbubbu njub dañ koy summi sànni parce que ko wax mun la saa damay régler korite gi ci la ki nekk atelier fi mu toll ma ngi am ku muy rey parce que danaa damay régler korite gi mécanicien baa ngi rey borom gaa yi ñëw andi seen oto parce que korite gi lay régler téer baa ngi cay jaar ne xaaral ma rey gaa yi parce que korite gi lay régler chauffeur saa ngi cay jaar ne xaaral ma rey gaa yi non mbokk yi dañoo juum moo tax nitu yàlla bi ne dama la koy ñaan ngal la rek yow mi nap na bi woon ba ñu yegg si fii maa ngi lay ñaan dollil sa nap na bi te tàllal loxo yàlla pour mu nangul la ko kii tàllal loxo yàlla pour mu nangul ko nag Moussa lu mu doon def ci mbaax benn war na ko def fukk mbokk yi nitu yàlla bi ne ginnaaw bi nga amee yaakaar ne rafetal nga mu ne tàllalal loxo yàlla te sant ko te nag wal yasal allaha maqbulatan te nga wax ko nag yàlla maa ngi lay ñaan doon naa nab nabi ci weer wi yàlla nga ma ko nangul waaye am na bu mu ca teg Moussa mooy kan fa man kaana minkum koo xam ni dafa nekk ci yéen muhmilan koo xam ni yeneen i yittee ko ñoroon jotul woon a concentré wu ci weer wi Moussa ba nu yegg si fii naan des na ñetti fan des na ñaari fan kooku lu ko nitu yàlla bi wax damay teg baaraam man ak yéen suba lay doon danaa ko jox conseil bi ko nitu yàlla bi wax pour mu mën a profité gaaw balaa ñuy séentu weer wi mu mën koo réglé mbokk yi waxtu wee ma dab dama amoon ci ay simili jeex na tàkk waaye man ak yéen ñu ngi ci jilsatu nabi di jataayu sayyiduna Muhammad wi dañuy del siwaat suba àndaat ak yéen ci ki nga xam ni moom xawoon na fooye tuuti weer wi lan la ko nitu yàlla bi conseil waaye balaa maa dugg nag ci adakay muurum koor mbokk yi parce que nag dafa bokk ci li nga xam ni mooy laabal sunu koor gi te wax naa la sànq ne la na nga góorgóorlu ñaan yàlla mu nangul la ko dafa bokk ci li lay may pour yàlla nangul la weer wi incha allah adakay muurum koor daañu ko waxtaane man ak yow waaye loolu lépp suba lay doon ndax waxtu ma dab maa ngi gërëmaan ñëpp di santaan ñëpp iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa aru haytal muni bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ومن أضل ممن يدعو